لأي سميع العليم من شر إبليس وجنوده. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وإمام المتقين سيد ولد آدم أجمعين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي إذا رأيته لرأيت وجه القمرية وجبينا أزهريا صلى الله تعالى عليه وعلى آله الذين صوت الخليفة عجبا وعربا، ورضي الله عن قطب المكتوم تاج العارفين بخر الحقائق كبريت الأحمر أحمد بن محمد الصالم التيجان رضي الله تعالى عنه. وبعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk yi yéen ñi nga xamante ni si yéen a safoo seen chaîne bii de Goumbali TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq bu baax ci weer bu tedd bii di chehru ramadan al mubarak bi nga xamante ni si mooy weeru xeetu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni si ñu ngi koy doog a door ñaan yàlla lépp luñ ci def comme jaamu yàlla yàlla ko yàlla nangu si barkente bi sallallahu alayhi wa sallam. nuyu waa kër gi nuyu leen ziar leen di nuyu kilifa kër gi nga xam ni dañuy defee émission bi di Serigne Modou Mboup ziara ko moom tamit jox ko wàcc waaye moom soxna astu fa tabarakallahu di kontaan bu baax ci ñoom yal na leen yàlla fay yiw ci barkente bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye itamit di nuyu ak di dalal sama invité bi di oustaz Abdourahmane Gueye fa tabarakallahu nga xam ni mu ngi fi ñëwee ci ndigalu kilifa yi di nuyu sëriñ bi di al imam al xalifa Ababacar Dieye ñaan na ko yàlla gën a guddal fanam yàlla gën a yokk wéram yàlla gën a koo dëgëral ba képp koo xamante ne si mu ngi ci daara ja di jàng lépp lu muy jàng yàlla defal barkeel loolu muy jàng yàlla defal ko fatku ba lépp loo xamante ni si jàngal na ko xale yi rek mun ñu daal di koy maîtriser yàlla am na ko mën na ko sañ na ko yàlla def ci barkeen bi sallallahu alayhi wa sallam. bu ko defee xam naa damay jox sama mbokk mi rek oustaz Abdourahmane mi nga xamante ni si moom mooy borom émission bi fa tabarakallahu ñun ci ay tànkam rek la yëpp topp ñu jox ko mu daal di nuyoo bu nuyoo wi daal di ñuy wax li ñu indil lan la ñu daal di koy teewlu insha allahu rabbi. kon oustaz Abdourahmane bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يزل عليا ولم يزل في علاه سنيا. إن عاملته وجدته مليا وإن عاهدته وجدته وفيا. خطرة من بحر جوده تملأ الأرض ريا ونظرة بعين رحمته تصير الكافر وليا. الجنة لمن أتعه ولو عبدا حبصيا والنار لمن عاشاه ولو صريفا خرصيا. قال الله تعالى في كتابه قولا بهيا تلك الجنة نورث من عبادنا من كان تقيا. وصلى الله وسلم على رسول الذي لو رأيته لرأيت وجها حمريا لو لاخذته لوجدته جميلا أزهريا. ورضي الله عن القطب الأكبر الكبريت الأحمر برزخ البرازخ صاحب الأنوار وصاحب الأسرار مولاي بالعباس أحمد التيجاني رضي الله تعالى عنه آمين. حيكم بأحسن التحيات من عند الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. gannaaw ba ñu sant tey yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sàkku si yéen ñaan tabarakallahu di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala. waa télé bi di Goumbali TV di leen ñaan subhanahu wa taala yàlla yokk seen taxawaay yàlla yokk seen man ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke weer wu tedd bi ñaan suñuy kilifa ñi jiitu yàlla yërëm leen yàlla gudd seen fan ci saata mustaqiim ñu seen imam xalifa Ababacar Dieye di ko wax ata allah nur wa baqaahu yàlla taxaw ko aar ko sàmm ko ak mboolem daara yi si sëñ Babacar radiyallahu taala anhu di nuyu tabarakallahu El Hadji Diop nga xam ne mooy suñu bunt fii tabarakallahu di borom programme bi tabarakallah lépp si oyofam la ko defee ñaan yàlla subhanahu wa taala koor gi dugg bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilah rabbil alamin lépp ci jàng yàlla nangu ko jéggal suñuy mboolem bàkkaar réew mi yàlla def jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. al ustaaz Abdourahmane Gueye fa tabarakallahu di ñaan yàlla mboole mi ñaan yëpp yàlla nangu
di ziar bu baax kilifa yi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk ci département bi yëpp ñoom tamit jox leen seen wàcc waaye macha allah rabbi kon Abdourahmane duñ guddal bu ko defee dañuy dugg ci li nga xamante ni si moom ci suñ émission macha allah rabbi nga xamante ni si ñu ngi ci weer bu màgg di weerum promotion di weer woo xamante ni si fa tabarakallahu weeru faru bàkkaar la nga xamante ni si weeru xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaxte ñu ngi jóge ci Shaaban avant Shaaban bi ñu ngi woon ci rajab jóge ci rajab ñëw ci Shaaban jóge ci Shaaban ñëw ci Ramadan nga xamante ni si weeru rajab bi ñu jógee ki nga xamante ni si mooy borom weer bi di subhanahu wa taala di borom bi subhanahu wa taala moo tax sallallahu alayhi wa sallam rajab shahrullah na Shaaban shahri man sayyidina Muhammad Shaaban moom mooy sama weer nga xam ne man maay parrain bi wante Ramadan bi nga xamante ni si moom lañ jublu ñi nga xam ne ñoom ñoo ko moom di les parrains di les patrons te mooy man sama xeet man sayyidina Muhammad moom mooy shahru ummati moom mooy sama weeru xeet man sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon oustaz dañ lay bàyyi nga daal di dugg foofu noonu nga daal di développé fa tabarakallahu bu ko defee nga daal di xuus ci sa biir thème macha allah rabbi. waaleykum salaam wa rahmatullah Hadj Diop. tabarakallahu comme ni nga ko waxee rek noonu la demee. yàlla subhanahu wa taala def ñoo boole ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. amuñ leen lu gën a rëy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. comme ñu nekk ci weer bu màgg. di weeru njéggal. di weeru barke. weer bi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala comme ni nga ko waxee moo ko jagleel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla wax ci alquran ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. ñooy xeet bi nga xam ne ñoo gën ci xeet bi. kon nag war nañoo góorgóorlu. def ci weer bi loo xam ne. ëllëg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dana tiitoroo ci mboolem ñi fa nekk ñëpp. ne sama xeet bi tabarakallah ñoo nekk nii. kon nag tabarakallah ñun xeetu yonent bi war nañoo jóg. sallallahu alayhi wa sallam. bi nga xam ne mooy yàlla li ñu dénk ci weeru koor bi. ñu góorgóorlu ci. waaye fa tabarakallahu yàlla moo ci alquran ne. yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. yàlla nee na yéen gaa ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla. yéen gaa ñi nga xam ne yéen jël seen carte jox jébbal yàlla subhanahu wa taala mu ne farataal naa ci yéen koor. comme ni mu ko farataale woon ci ñi nga xam ne ñooñu jiitu woon. njëkk ñun am na ñu daan woor yàlla farataal nañ ci ñoom koor. mu nekk loo xam ne dafa war ci jullit bi mu def ko. bokkut ak koor yi nga xam ne nit ki moo koy nisa wooral ko boppam. bii boo ko defee yàlla def la ci fayti yàlla. def la ci ay yoon. waaye soo ko bàyyee topp sa bakken defoo ko yàlla bindal la tabarakallahu bàkkaar. yan ci yàlla musal. dañu ci kàttan goo xam ne dañ ko mën a def. waaye nag li muy mujjee loolu yëpp boo ko tënkee laallakum tattaqun la yàlla wax. mais na woor leen. boo leen ko wooree ngeen jëlee ci ragal yàlla. yàlla bu ne laalla mooy dafay am. waaye ñun buñ ne laalla mën naa am mën naa bañ a am. kon tattaqun googu la yàlla di séentu ci koor gi. julli boo xoolee mboolem jàmm yàlla yëpp. julli yàlla dafa ne julli leen. julli gi boo leen ko jullee di ngeen ci jël ragal yàlla. yaa ngi dégg aji leen màkka. boo leen ajee màkka di gën ci yóbbali. mooy fa inna xayra zaadi at-taqwa mooy ragal yàlla. woor tamit yàlla daf ne woor leen. woor gi ngi ngeen jël ci tabarakallah. laallakum tattaqun mooy ragal yàlla gi. waaye nag ragal yàlla googu nan lañ koy xamee nag. mooy tey koor gi ñëw na. nga gis doomu aadama yëpp. jublu subhanahu wa taala. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon ne iza jaa ramadan futixat abwaab al janna wa xulliqat abwaab an naar wa shufidat shayatin. mu ne weeru koor bu ñëwee dañuy ubbi buntu aljanna yi. yàlla dugal ñu si. te mu yéex nag tëj buntu safara yi. dañuy tënk seytaane. waaye léegi ñi ñuy demandé lan moo tax ñuy tënk seytaane. ba pare am ñuy topp seen topp bànneexu bakkeen ci bëccëgu weeru koor. dëgg la seytaane dañ koy tënk. tabarakallah comme li kilifa ga wax rek. mu ne mu jox la benn misaal. mu ne dafa mel ni ki benn xaj boo xam ne dafay génn ci dëkk bi. saa yi génnee rek di matt nit ñi. ñu jàpp ko tëj ko ci kër gi. yeew ko. ne instant yi nag yeew nañ xaj bi. waaye nag
nit ñi nag ñooy dem di fekk xaj bi fu mu nekk léegi nag looloo tax seytaan dañ koy tënk waaye nag dafa am bi nga xam ne moo war a gën a nit ki war ci bàyyi xel mooy jihaadu nafs mooy fexe xeex ak sa bakken ndax seytaane dafa def coalition ak nafs moom la Muhammadul Busayri wax ci tiiram ba wa xaalifi nafsa wa seytaana waxsimhuma wa in huma mahaddaaka nusxi fattahimi kon nag dafa def coalition ak nafs kon nag li tax koor gi ñëw dafa bëgg nga yar bakken nga yar sa bakken ndax tey boo xoolee alxajjoo tey nit ki ni muy toogee ci néegam gis lekk bu neex gis ndox bu neex gis boisson lépp mu ne du ma ko lekk du ma ko naan lan moo tax mu ne yàlla subhanahu wa taala moo ma tiim te moo ma bind te moo may bàyyi xel te moo tax koor amul turise amul turise moo tax yàlla nee na woor leen woor maa koy fayal sama bopp maa koy fayal sama bopp kon nag gis nga ni nga tënkee sa bopp ci wormal sa bopp ci bañ a lekk bañ a naan léegi bu gannaaw bu koor gi jeexee nag léegi yi safaan yi nga daan def yu bon yi nga daan def yëpp nga delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kon nag koor gi nga doon koor defoo ko lu dul xiifal naaf li nga doon naaf la defoo ko lu woon ngi ngistal kon nag jaamu yàlla yëpp daal dafay sént li mu ciy séntu mooy ragal yàlla gi ñun nag dañu xool ku nekk boo wooree ba woor gi jeex yaay xiyaas sa bopp xool ndax man yi baax yi ma daan def yokku na wala yu bon yi nga xamee ne maa ngi ko def bàyyi naa ndax ñu bari dañuy jowaale am na loo xam ne avant koor gi ñëw dafa xaraamoon bu koor gi ñëw ne dafay gën a xaraam ñu bari dañoo yaakaar ne nag koor gi rek la yàlla interdit yu xaraam yi te boo soo basé woo foofu bu koor gi jiixee tamit sa jaamu yàlla du ko nangu kon tabaarakal alxaaji Jóob loolu mooy yi nga xamee ne mooy tattaquun mooy la woor leen ko ngeen jëlee ci ragal yàlla parce que koor gi dafa war a am lu mu def ci sa ruux am lu mu def ci sa yaram kon tabaarakallah bu fekkee nag tey da ngay toppatoo jëmm ji te bàyyi ruux gi te tabaarakallah loolu dafay doon lu kéemtaan kon tabaarakallahu loolu la buubi subhaanahu wa taala wax ci aaya boobu mooy la'allakum tattaquun woon leen ko boo leen ko waree mën ngeen jëlee ci ragal yàlla macha allah rabbi macha allah yaa oustaz yàlla barkeel li nga développé foofu noonu am na solo ndaxte boo xoolee taqwa gi nga xamante ne si moom la borom subhaanahu wa taala wax loolu rek la soxla pour jaam bi pour mu mën a mu am ay jeexintal ci moom pour mu mën a am ragal yàlla boobu noonu ndaxte te loolu nag li la koy may mooy comme ni nga ko waxee sànq mën a teg sa bakken bànneexu bakkan ci mboolem loo xamante ne si sa bakken dana koy digal di la ko pousser nga xamante ne si boo ko defee rek yaa ngi topp sa bànneexu bakkan te borom bi nee na wa maa ubarri'u nafsa inna nafsa la amaaratun bis-suu'i waaye nag illaa maa rahima rabbi nga xam ni bakken boo ko toppee lu ñaaw rek la lay digal waaw lu ñaaw rek la lay defloo lu ñaaw rek la lay pousser pour sa bànneex nga mën a jéem a defloo te boo ko defee mooy nga ndigal borom bi subhaanahu wa taala kon mooy ça veut dire que kon nit ñi des fois dañuy tuumal seytaane fekk lu seytaane fekk seen bànneexu bakken ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a jógee xare ànd ak saxaaba yi ba ñu ñëwee mu toog mu ne leen jóge nañ ci xare bu ndaw bi saxaaba yi jaaxle ndax boobu dóorante nañ yéefari ay jaasi dóorante ay fitt fa tabarakallahu ñu ne yonent bi jóge nañ ci xare bu ndaw bi te am na ay bakkat yu rot yu fa tuuru yu bari ñu ñëw ba fii toog ci kër gi nga ne des na xare bu mag bi ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy xare bu mag bi mu ne jihaadu nafs mooy ngeen fexe xeex ak seen bakken boo bu leen bëggee imposé ci mooy yàlla ngeen bay comme lu Muhammadul Busayri wax ci Burda wa nafsu ka tifli in tuxmiru sabba ala xubdi rodai waaye wa in taftahu yan fatimi tabaarakallah Muhammadul Busayri dafa wax ne mu ne sa bànneex bakken moo xale bu ndaw buy nàmp ñoo yem psychologiquement ñoo yem mu ne xale buy nàmp bu ko yaayam bàyyee muy nàmp chaque jour te feralu ko nee na ko dafay gën a màgg ci bëgg nàmp mais waaye bés bu jëlee décision yóbbu ko ngir feral ko yenn fatin dafay fer waaye sa bakken bi tamit yow tamit ci boppam yaa koy feral waaw wa man jaahada fa innama yujaahidu li nafsihi la yàlla wax képp koo xam da ngay jihaad da ngay fexe jihaad ak sa bakken jihaad yu njëkk yi nag amoon na mooy dem ci xare ya ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare waaye nag loolu amatul léegi dóorante ay jaasi waaye léegi jihaad bu
ëpp solo mooy nga fexe xeex ak sa bakken dañoo laaj Seydina Ali radiyallahu taala anhu ñu ne bakken nan la mel ci doomu aadama mu ne dafa mel ni ki sàmm bu yor ay xar di leen sàmm yor benn bant nee na bu dóoree côté bi dañuy dem côté bii nii mu dóoraat côté bi mu daw côté bi léegi noonu bakken noonu la mel nag gis nga bu la imposé ci mooy yàlla mu essayé amul li mu bëgg dafay dem xool ci jaamu yàlla gi maanaam tey ni ngay jullee mu dugg ci ndax julli gi ngay julli da ngay jiite nit ñi ngir yàlla tax wala ubbee nit ngir nit tax boobu bànneex bu nit ñi tax rek boobu bànneex bakken dugg na si bu baax tabarakallah julli googu yàlla du ko gis su fekkee ne da ngay waxtaan wala ngay def conférence nga xool ne li may defoo ko ngir dara mais dama ko def ngir nit ñi gis ma xam ni ma toll xam ni ma mel boobaa jàppal ne sa bànneexu bakken dugg tabarakallah yàlla musal na te dal na léegi ci jamono mbooleem ustaas yi jàngale ak mbooleem imaam yi waaye nag nekkul ñëpp tabarakallah kon nañ ko maytandiku nekk loo xam ne lu gën la macha allah sëriñ bi yàlla barkeel loolu nga indi am na solo lool ngir waaye te dafa am lu ko bëggoon laaj maanaam koor ak jaamu yàlla maanaam comme que dañoo ne weer bu weerum promotion la maanaam li ko dalee bu ñu nee jaamu yàlla maanaam dafa am jaamu yàlla boo xam ne farata la boo xam ne yàlla la ko digal comme ni ki koor aji màkka julli yooyu noonu yëpp ay farata la yëla borom subhanahu wa taala digal wante yeneen jaamu yàlla yi nga xamante ne si ndaxte da ngay gis koor day gis ñoo xam ne bu ñu wooree seen bët du woor seen làmmiñ du woor seen nopp du woor seen loxo du woor amaana sax seen waxtu julli yi duñ ko farataal ñooñu est-ce que ñoom seen koor dina baax am déet waaw laaj nga Alxaaji Jóob laaj bu am solo gis nga caaxaan bi dafa bari lool ci dëkk bi ci àdduna bi sax xam nga nit ñi da ngay dégg ñu naan yow waykat bi wax ko yaquluuna az-zamaanu fasadu wa hum fasadu wa ma fasada az-zamaanu nit ñi daal ñoo naan àdduna yàqu na àdduna déedéet waxoo leen dëgg li yàqu kañ yéen la waaye fi ma yàlla rëddoon ba léegi maa nga fa léegi ñun xam nga la mooy suñu problème mooy ñàkk topp yàlla subhanahu wa taala lim ñu joxe te mooy alquranul karim wàcc ci weer bu tedd bi allahu akbar yàlla dafa wax ci alquran ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana léegi ñun nañu xool ñun fekk ñun jullit ñi ndax yàlla jikko yi nga xamee ne wax na ñu roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ci wala nekkuñ ci bari na ko naan jullit la te fekk lu jëf-jëf ni jullit dëgg la ci li nga laaj léegi xam nga yàlla ba mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ñetti baat dana ko génnal nga wax yaa ayyuhan naas yaa ayyuhan naas mooy doomu aadama yëpp bàyyiwul kenn bi mu waxee loolu yonent bi woote ne yaa ayyuhan naas nit ñëpp wuyu ko gëm yàlla gëmul yàlla juif bi chrétien bi musulman bi ñëpp wuyu ko buñ ko wuyusee yàlla nag da ngay duggaat ba ci sa biir kër nga ne yaa ayyuha alladina amanu yent bi ñëwaat ne yaa ayyuha alladina amanu ñi nga xamee ne yéen gaañ nga xam ne yéen a gëm yàlla ba defee nag tabarakallah juif yi génne chrétiens yi génne ñeneen xeet yi nga xam ne bokkuñ diin ñu génne yaa nga bokk ci yaa ayyuha alladina amanu ba léegi yàlla ne ko des na il faut nga duggaat sa néeg nga ne nag nga boole ci waa amilu saalihaat mooy ñi nga xamee ne dañuy dëggal seen gëm gi mooy lan moo tax naafeq du bokk ci chrétien du bokk ci yeneen xeet bi naafeq foo ko fekk ci jullit yi lay bokk mooy loolu mooy tey ñëw nga ne bokk naa mais charte yi ñu la tegal nangoo ci ànd da ngay bokk kon ci innal munafiqina fi darakil asfali min an naar walan tajida lahum nasira boobaa da ngay bokk ci naafeq yi ndax di woote loo gëmul loolu ji koy naafeq la yàlla wax ci alxuraan am taquluna ma la tafalun ndax da ngeen ni wax loo xam ne doon ko jëfe kon nag waa amilu saalihaat mooy tey nee nga jullit nga yàlla sant na ci yow koor yàlla bi mu santee ci yow koor dafa ne la wooral woor gi nag nañ ci jëlee nañ boo ko wooree diñ ci jëlee ragal yàlla mais ragal yàlla bu mooy lan tey boo wooree sa gémmañ dafa war a woor mais fekkee da nga woor tey nekk ci deru góor yi di lijjante
kaay di tere te kaay te yooyu yëpp yàlla subhaanahu wa taala dafa ko tere woon avant koor gi yu xaraam yooyu yëpp parce que sa gémmiñ gi dafa yàlla dafa bëgg nga xormal sa cër yëpp ndax dañu fàtte yàlla subhaanahu wa taala wax ci alquran ne al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuun ëllëg sa mboolem cër yi yëpp dañuy def témoignage ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala kon nag boo wooree sa làmmiñ dafa war a woor war a wax lu dëgg war a dugg lu sa yoon nekkul war a jaxase ay nit sa tànk war a foo dem foo xam ne dafa xaraam ba sa nopp waroo cee déglu tabaarakallaahu lu xaraam kon comme dañu ngi ci campagne itamit nit ñi des fois yi campagne yi teg ay musique dafa xaraam nag dafa xaraam ndax boo wooree tabarakallah parce que seytaane dafa bokk ci yooyu si lay jaare pour mën a am nit ki yooyu noonu di déglu yu xaraam yooyu noonu kon tabarakallah yooyu dafa bokk ci yoo xam ne boo wooree dafa war a sa mboolem cër yëpp da nga ko war a tënk tabarakallah ci li yàlla gërëm wante man ñi ma gën a jaaxal oustaz mooy ñi nga xamante ne si tey fi tey waxuma la koor yi mais dañ naan jullit la di jaamu yàlla di julli di woor di def lépp te jaamu yàlla di ñuy jaamu yàlla xamuñ nan lañ koy defee dafa am benn mbokk bu laajte mu ne maa ngi doog a xam ni booy julli ñaari dernier raaka yi mujj ci sa julli waroo cee jàng lu dul faatixa te nee mu xamutoon ni ñaari saar yi nga xam ñaari raaka yi nga xam ne moom mujj si julli yi ngay julli ñaari raaka yooyu comme tey fi tey booy julli tisbaar xam ñaari raaka yi mujj yi faatixa kese ngay jàng bu fekkee takkusaan kazaalika géew kazaalika bu fekkee timis nag boobu nag benn raaka bu mujj bi kese nga dul jàng saar bu fekkee fajar ñaari raaka yëpp ngay jàng faatixa ak saar kii nag moom dem na ba lu toll 22 ans maanaam julli gi sax xamuñ yan raaka la ñu war a jàng faatixa kese ak yan raaka la ñu war a jàng faatixa ak saar sëriñ bi kooku nan nga koy mën a dugalee ci ki nga xamante ne si mooy kàddu julli la te muy woote woo julli waaw mooy comme li ñu wax sànq rek gannaaw ba nga waxee ne gëm nga yàlla subhaanahu wa taala dañ la tegal ay charte ndax yàlla wax na ci xadisul qudsi yi ne fa'rifuuni qabla an ta'buduuni fa in lam ya'rifuuni fa kayfa ta'buduuni xam leen ma lu njëkk ngeen may jaamu boo leen xamulee nag ngeen may jaamu mais boo xoolee tamit nit ñi dañoo topp seen bànneexu bakken ndax nag yàlla dafa wax ci alquran ne afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turja'uun xam nga loolu mooy la laaj tey nit ku nekk war na dugg ci sa rukk man la kan boo duggee sa néeg nga posé sa bopp ñeenti question mooy man may kan nit ki war na demandé bopp moom may kan ñaareel bi mooy war na demandé boppam lan moo tax ñu indi ma fi ñetteel mooy war na demandé boppam lan laa fiy def ñeenteel mooy war na xam fan la jëm tey comme li nga wax tey nit ñi léegi seen mbiri àdduna luñ ci bëgg a lijjanti dañ koy lijjanti ne seen mbiru diine dañ ko sàggane dañoo sàggane seen mbiru diine comme li nga wax tey yaa ngi julli 2 heures ñaari rakk yi mujj nga ciy jàng fatiha parce que da ngaa gëstuwul yàlla nag wax na fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun boo leen xamul laaj leen ñi xam ñu xamal leen dégg nga tabaarakallah ustaas yi bëri nañ fi wax nañ ba sonn daara yi bëri nañ fi ñu ngi jàngal conférence yi bëri na mais xam lu may problème mooy nag yitte moo des alxaaji Jóob nañu waxante dëgg nga boo ñu jéggal ma ci kàddu gi boo bëggee xale bu benn xale bu jigéen di nga mën a lijjantu lépp lu nekk ci moom dëgg la nga loolu nam la ko jarale loo bu la diina derale di nga fexe loo bëgg a xam ci si diine di nga ko xam ndax yàlla dafa wax ci benn xadiisul qudsi wax bu ñëpp war a bàyyi xel dafa wax ne abdi turidu wa uridu fatruk ma turidu wa kulli ma uridu ublihka ma turidu fa in lam tatruk ma turidu li ma uridu abtatuka fi ma uridu wa azzatuka fi ma uridu bil bayni am ma uridu suma la yakunu illa ma uridu yàlla nee na yow jaam bi yaa ngi bëgg maa ngi bëgg mu ne bàyyi li ngay bëgg nga ñëw ci li ma bëgg ma jotal la ci li nga bëgg tere la ci li ma bëgg soo bàyyiwul li nga bëgg ñëw ci li ma bëgg man yàlla danaa la fekk ci li nga bëgg nattu la ci li nga bëgg mbugal la ci li nga bëgg te dara dul am lu li ma bëgg man yàlla subhanahu wa taala kon nit ñi
kooku li ñu koy digal mooy mu fexe dem gëstu ci diine tax gënul dara gënul ñaaw nga nekk jullit te xamoo sa mbiri diine dara te nit ñi te daara yi bari nañ fi oustaz yi ngi jàngale tey tabarakallah boo téye sa téléphone boo tàppee faratay julli tabarakallah ñu indil la ko moo xam ci làkk bu mënti doon kon amatul lay ne gisatuma ku ma jàngal problème mooy tey fan la sa pas-pas toll lañu wax ndax loolu jaral na la war a jaraloo la ba jarale nga xam ne tabarakallah nga def yitte dem gëstuñu ko ba jaraloo nag tabarakallah ëllëg boo dajee subhanahu wa taala nga xam ne tabarakallah waxoon ne wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan ëllëg danaa wéet ak jaam bi mu yaakaar ne moom kese laa bind kon fa tabarakallah macha allah yow Oustaz loolu am na solo ndaxte li sa maam ñu baax ji waxoon de sa maam Seex Seydi Haaji Maalik walaysa naf'un ala xubbin bila amali bëgg naa wante jaraloo ma def yitte loolu bu boobaa bëggeel googu dañuy laam-laame ndaxte nit fa isa akun fil amri fa kun fii mbir moom boo ci nekkee nekk demal ba mu jeex lépp lu mu laaj nga daal di ciy nekk nga gis ni kon borom bi subhaanahu wa taala kenn du ko jaamu ci tëbatëb rek jug jaamu yàlla foog nga am nooy jaaree maanaam ba ci julli gi ñuy julli nga xamante ni si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci li mu mujjee dénkaane comme loo xamante ni si lu xeetam bi war a bàyyi xel la mooy julli te nee na julli googu noonu bokk na ci li gën a màgg ci loo xamante ni si jaam bi dina ko diyaale ak boroomam subhaanahu wa taala ndaxte kallaa laa tuti'hu wasjudu waqtarib ndaxte jaam bi boo xasee ba ni allahu akbar boo yëgee ak boo yëgul yëpp xamal ni sa diggante ak sa borom subhaanahu wa taala amatul benn barrière bu fa dox te foofu noonu loo fa bëgg a déeyaale ak sa borom subhaanahu wa taala nga wax ko maanaam concentration maximale bi nga xamante ni si yaa ngi ko war a am ci sa jaamu yàlla wante jaamu yàlla boobu noonu yaa ngi koy préparé ca laab ga fexe xam ni ngay laabee fexe xam ndaxte li ko suñu mam Seydi Haaji Maalik dafa fa ak solo ba ma yeddu yal'abuuna bi tuuri te fa yutlabuuna salaatahum maanaam foye boobu nga xamante ni si nit ñi dañ koy foyee laab conséquence bi mooy lan yàlla day yàq seeni julli waaw ndaxte bu fekkee da ngay julli ndaxte la salaata liman laa wudu'a la wala wudu'a liman lam yuzkar ismallah julli wala jàmm yàlla du mën a nekk lu dul da nga yore njàpp takku ak laab wante nee na sa njàpp googu noonu du mën a wér lu dul da nga ni ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kon nga gis ni kon laab googu noonu ngay laab nga xamante ni si balaa ngay gis sa borom ndaxte idaa qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi famsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayni wa in kuntum junuban fatahharu waaye dangay gis ñoo xamante ni si dañuy julli xamuñ faratay julli xamuñ faratay njàpp xamuñ sax bu ñuy julli xamuñ ni sax bu ñëwee war a julli dañoo war a yéene ci seen julli gi moo xam julli kenn la wala julli mbooloo da gis koo xamante ni si day ñëw rek ne bëreet ci biir jàkka ji ñëw rek ne allahu akbar yëkkati ñaar loxoom def kaaba takbiratul ihraam te xamul ni dafa war a yéene julli bu ñu ràññee salaatu muayyanati ba pare yéene waale ci imam bi nga xamante ni si ci moom lay woy bu ko defee yu mel noonu dafa baax pour nit ki mën koo xam fa tabarakallah ya ustaz yàlla na yàlla barkeel bu ko defee kon